asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu mbokki Kéemaan Waalo TV yëpp mbokk TikTok yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaan ngeen partage vidéo yi TikTok beeg fépp rek ndax lim biñ doon wax xam naa 100 000 abonnés lañ doon wax waaye day kii ñu àggee 20 000 abonnés rek incha allah rabbi yow dina leen indil vidéo yeeg yëpp. jinne yi nga xam dañuy ànd ak yow te duñ la gaañ bi yëpp dañ leen ko indi incha allahu taala léegi ñaan ngeen abonné gis nañ ni ngeen toppee ak ni ngeen di safoo seen Kéemaan Waalo TV mën wax keroog muy yàbbat diixu man malalu yem xaw xakkar kasuusin boobu nga xam ne day joxe alal lépp te julli la du la gaañ ndax gisoo ba diixu gi mu àndal turu suñu borom la yëpp soobu suñu borom bi ci kanam dinañ joxe lépp incha allahu taala te nag ñu leen di jox turu suñu borom boo xam ne buñ ko bindee rek te gin wi di ngeen xam ne lu yéeme la yow mi nekk sa place xëy toog bëgg mbooloo bëgg client fekk si la wirdu ko 1000 fois yow mi nga xam ne yaa war a xëy liggéey bëgg li yoon bi yëpp neex ubbeeku wirdu ko 1000 fois door a dem boo ko saxoo nag ci la lépp di ñëwee xéewal yi suñu borom teral la defaral li nga bëgg yëpp ndax tedd nga yëpp di nga ko gis ci biir tur bi ci kàttanu suñu borom te bu saxee ci yow suñu borom dina la def ak ñeewantal ci yow ba lépp loo fëgg bunt boo fëgg mu ubbeeku nit ñi tamit danañ am da nga am bayara nit ñi danañ la bëgg am ci yow cofeel ba duñu ànd ak seen sogo ba pare dañ lay wekk tur bii ma leen di indil kon ñu ngi leen di jox lu doy waar lu yéeme ku ko saxal di 1000 fois saa yoo xëyee su mënee nekk saa yoo toogee sa place nga def ko 1000 fois wallahi diñ ci gis kéemtaan wax naa leen yéen coono jeex na ci yéen Serigne Cheikh Waalo Ciss dina leen indil defal leen mbégte indil leen tawféex indil leen liy faj aaju yëpp ci kàttanu suñu borom ndax ñun moom dañoo na leen xam-xam ki leen koy wan ak ki leen di wax kese ak ki leen ko wan bukkuñ xam-xam ki leen ko wan xam nga ne lii xam-xam la waaw te nit nag sabablu la am luy waral sabablu boo ko defee rek suñu borom mën na la caa fekk tur bi nag moo ngi nii billa si xalaxa pour mu gën a réer lay mel ne luy fulu والذي خلق خلائق الذي خلق خلائق كلها فوق لطيف فوق لطيف فوق اللطيف يا كريم يا رحيم بالذي خلق خلائق كلها فوق اللطيف يا كريم يا رحيم إن شاء الله تعالى képp koo xam ne def nga ko nii képp koo xam ne wér nga ko nii chaque jour 1000 fois suñu borom dina la may li nga bëgg yëpp te dina may wërsëg may la mbooloo may la kattan tur bi nag moo ngi noonu ñu ngi leen siyaaraat baax jërë ngeen jëf dana leen ci tegalaat beneen nag boo xam ne tamit mooy kursi yu ayat kursi yu képp koo xam ne seetlu nga ñu ne da nga am àndandoo wala dafa am loo àndal saxoo ko di ko wér de 313 saa yoo toogee ci jataay di ko wér ba mu mot une semaine soo julli toog san pare soo julli suba 313 kursi yu dina ba nga gis li nga àndal ni muy génnee ci yow ci kàttanu saa borom mi man lépp bi la si xalaqa xalaa'iqa kullaha fawqa latif yaa karim yaa rahim bi la si xalaqa xalaa'iqa kullaha fawqa latif yaa karimu yaa rahimu billazi xalaqa xalaa'iqa kullaha fawqa latif yaa karim yaa rahim yëpp koo soxoon 1000 fois li nga bëgg di nga ko am incha allah bu leen fàtte abonné seen Kéemaan Waalo TV ndax man damaa xam ñi koy joxe njëriñ joxe turu suñu borom ni mu seere te alxuraan ne wala tastaru bi ayaatillahi samanan xalilan bu leen jënde
aaye suñu borom yi comme mu néew waxuma la jënd yow jëndatoo dañ presque dañ lay may nga xool vidéo bi boo ci mujjutee sax war ngaa mën a abonné ngir kii li muy def kon ñu ngi leen siyaare bu baax jërë ngeen jëf